nee na it moo gën a metti jam-jam ci noonu yàlla yi. xasida yi nee na di mu nekkee ak tubaab yi tagg yi muy tagg moo gën a metti ay fet yu daan def noonu yooyu yi. daan na wax ne it wërsëgu àddinaam am koomam am ngërëm mashab bi muy topp nee na mooy yonent bi alayhi salaam ak tagg yi mu koy tagg. nee na loolu mooy am ngërëm li xayri rabbi bil nabi lam yashab wal mat saara dayni wal mashab. nee na tagg yii nga xam ne moom lay tagg Seydina Muhammad nee na loolu de moom mooy aw yoonam mooy masxadam mooy yoon wi gën a gaaw ci moom mooy sariyaam gi muy dundal ci tagg yi muy tagg rasulillah. aslamtu na bi jàngaan wala maarisi madaxtuhu sharhi wa haditi. mu ne jébbal naa jublu naa lépp jëmee ko ci borom bi nga xam ne ëpp na ñu koy wutal doom ci kaw suuf. nee na ànd ak moom nag di ko tagg-tagg yoo xam ne nee na tagg yooyu mooy aw yoonam moom mooy ak texeem. nee na tagg rasulillahi loolu yi nag loolu nag moom lay topp ba ci xasida Limaahi Bachir ndax daan na wax ni tagg yi ma koy tagg dafa ànd ak teggin yu mat sëkk. teggin yu mat sëkk la àndal. mu ne Limaahi Bachir saane kulli maarahi madihi maal adabi wa ilmi wa shahyi. mu ne ñeel na Seydina Muhammad moom mii nga xam ne mooy aji far ak kéefar di aji bégle ji. mu ne ñeel na moom moomu nag ma koy tagg-tagg yoo xam ne tagg day ànd ak ay teggin ak waxin wu rafet mu jëm ci yonent bu tedd boobu. ànd ak xam-xam nag yu sell te sax. teggin yooyu yi mu ko daan taggee nag moo indi daawul tagg di gaawaale, daawul tagg di tudd ay sën, daawul tagg di tudd aw jigéen, daawul tagg di wax waxin woo xam ne waxin wu sagganu lay doon, mooy li ñu tuddee ci bind ak way hazal. moom amul woon ci ay waxam ak i mbindam ndax fonk ku mu fonkoon Seydina Muhammad. aytu an zani ani taaful bi dimaani lil markil xayrul mursali. mu ne sori na ay teggam ci lépp luy nduru ay xasal wala sën wala lu demee ni leneen lu sellul mu koy jëmee ci Seydina Muhammad. nee na wax ju mat sëkk ju ànd ak di tegg la daan def mu ni tegtal nag moom yonent boobu di rasulullahi mu tedd moom. mu ne war naa kulla zil xilmi wa saxin wa rutbatin anil Mustafa bil xulqi xaalisil xulwi. mu ne képp ku borom xam-xam wala ngay borom jëf ju rëy wala ngay borom jaraga, mu ne lottu nga di jege rasulullahi moom ci jukko ak ku kawe. kooku mooy kan? mu ne wajihun wasuulun waasilun wasihun lahu sihaabu bi ahnaayi anil aswi. mu ne yonent boobu de mooy yonent bi nga xam ne ku rëy daraja la fa suñ borom, ku daan jël ab jaamu yàlla di ko marale ak boromam la, ku amoon cër lañ ca sunu borom, yaataloon la te ànd kook nag akuk nooyam. loola nag moom noonu yi mu àndoon ko ñoom ñoo ñii. rasulullahi moom mii moo tax tubaane nasihun bila hissin alimun muallimun saqiyun bila manin kalaamun mulayyin. mu ne moom de aji laa biir la doo xam ne ak laa biiram da ko mu doon lu sax, ku nooyoon la nag
ku xamoon la it di xamle alimun wa alimun ku xamoon la di xamle moo doonoon it aji tab ji nga xam ne moom moo la daan jox ba noppi te doo ko dégg mu waxaat ko te du ko wax wa fiyun karimun wahidun waxduhul ataa bihi siwana ma lazu jawri bi rahim mu ne yonent boobu yeey ku daan matal kóllëre ci képp ku amul kóllëre képp ku mu amaloon kóllëre mu ne ku ko daan matale moom nag ak darajaam moom yonent boobu aku kaayal nag kenn du ko ci dab li kulli jumlatin axyaaru martabatun lakin man ahmadul moxtaar nee na gaañi ni baax nañu gaañi képp ku yàlla yebal kaw suuf nee na ku baax nga waaye yonent bii tudd muhammadul moxtaar ma nga ca kaw gaañi faaxa jamia al anbiyaai wa rusuli sayiduna ahmadul xutbil mursali nee na kawe na mboolem yonent yi ak mursalin yi nee na moom mooy kat mu ne mooy sunu sang moom ahmadu moomu ñu bëgg nag mu kawe moomu yàlla yónni woon sayidina ahmadul xutbil mursali wax ju neex la nee na ñëpp a kawe rek waaye yéen wala fi ngeen xam ne ci sut nañ koy wooyee loolu mi moo tax mu ne xaddama ahmadi ala kiraami mursil bihi li kulli bil ixtiraami mu ne yàlla jiital na yëkkati ahmadu ca kaw gaañi teg ko ci seen loos tey ak ëllëg ak ñiy ñëw ëllëg ku dikkati kaw jamono Seydina Muhammad moo lay gën moo ñëw gën ña ko weesu moom moo ñëw te ñi mujjee ñëw jeexitam la ñuy topp te moo ñuy gën moom rek ko am xaddama ahmad al ala kiraami mursibin bihi li kulli min ixtiraami yàllaa ko terale ñi fi jaaroon te jiitu ci jamono moo li mooy seen jiit ñëw nag moom mooy di jiitu